الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعظما فنشأته كنزية الحق وحده لذاك أتانا قاسما ومقسما صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen waa Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci yéen ci turam ak jëmmam di leen ndokkeel ci semaine bi nga xamante ni jeexal nañ ko incha allah ñaan yàlla lépp lu ñuy jàng yëpp yàlla na ko yàlla barkeel te may ñu leer ak xasaayid yi bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. tey ñoo ngi jël bayt boo xam ne Baay Ñas radiyallahu anhu moo ngi wax ci mboot ak bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay Ñas mu ne wa daa lii nga xamante ni wax naa la ko kulluhu mboolem seen min xubbi sayyidi mursalin maa ngi ko amee ci bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. lii nii nga xamante ne maa ngi leen ko doon nettali ci ni ma mel ci yenent bi ci la fekk ne jéego yi may jéego kenn mënu kaa jot ci yenent bi ci la fekk ne kenn mënul jokkoog yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ci man ci la fekk ne képp ku jokkoog man jokk ci yenent bi képp ku jokkoog man jokk ci yàlla ci la fekk ne amul kenn ku may gis maa nga gis samay bind lu nga texe. Baay Ñas ne wa daaka kulluhu lii lépp min xubbi sayyidi mursalin maa ngi ko amee rek ci sangak yenent yi min xubbi ci mbëggeel ak sayyidi sang mursalin yenent yi alayhi na nekk ci moom salaatullahi julleek yàlla wal tuuli te yàlla moomu noonu yàlla na yëkkati sha'ni yaa sama mbir. Baay Ñas joxe na secret bi du dara lu dul mbëggeel ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay Ñas wax na ne alayhi salaatullahi wa salaamuhu bi kasrati salaati alayhi fustu yàlla na yàlla julli te sëlmal ci yenent bi bëri gi may bëri di julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa rawee. wax na mu ne thaqafatu ibrahima wal ilmu kulluhu madixu imaam alxaachimiyi wa fadluhu mu ne man xam leen ne sama culture yëpp du dara lu tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngëneelam. wax na feneen tamit mu ne fa waqti wa saaati saraftu li zikrihi salaatan wa madhan minhu qad sirtu gis nga jaylama mu ne fa waqti samay waxtu wa saaati ba tey samay waxtu saraftu jeexal naa ko li zikrihi ci tagg ci tudd yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne ko ci naka mu ne salaatan ci julli wa madhan ak tagg minhu ci moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam qad sirtu jaylama ci laa mujjee nekk koo xamante ne ku kawelaa ci mboolem mbindee fi. kon yàlla na yàlla may mbëggeelu yenent boobu noonu sallallahu alayhi wa sallam zahiratan wa batinatan ci barke Baay ci barke xasaayid yi ñuy jàng. ñoo ngi ñëwaat ci suñu bayt du jour ba tey ñoo ngi ci téere awthaqul ura bi nekk ci diiwaan ci qasida wusulu jamii almasikina bi habliya taxaqaqahu man lam yukadib bi rabbiya. suñu baytu bi mujj nekkoon na fi Baay Ñas doon wax naan wa ma qultu hada duna idnin wa innani la aktumu sirran la yubaaxu li gayriya. tey Baay Ñas mu ngi wax mu ne tanawartuhu xatta taxayyartu innama jalaalu rasulillahi xayyara fikriya. mu ne tanawartuhu settantal naa ko tanawartuhu mooy settantal naa ko baat bi mu ngi jógee ko ci nawara mooy leerlu waaye tanawartuhu settantal naa ko moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di xaatir ci moom di ko topp di def samay xawaatir ak yépp ci moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne xataa ba nga xam ne nag taxayyartu gëlëm naa taxayyartu dama nekk di settantal yenent bi ba ma gëlëm. ñu ne ko lan moo la gëlëm bàyyi na innama jalaalu rasulillahi li am mooy màgg ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallama xayyara moo gëlëmal fikriya samay xalaat maanaam samay xalaat. fii tamit ñu bàyyi xel ne alfikru moom mooy li nga xam ne moom la xel mi di def waaye xaatir mooy liy bàyyeekoo ci yàlla mooy résultat wu fikru bi. moo tax Baay Ñas mu ne tanawwartuhu settantal naa ko xalaat naa ci moom xatta ba nga xam ne taxayyartu gëlëm naa ndax innama jalaalu rasulillahi màgg ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xayyara fikriya moom moo gëlëmal sama xel mi. ñu bàyyi xel nag yàlla dafa am maqaama jalaal jamal kamal yenent bi dafa am maqaama jalaal jamal kamal
Cheikh Tidiane dafa am maqaama jalal jamal kamal Baye dafa am maqaama jalal jamal kamal te yooyu tamit dañuy ñëw ci nisabu doomu aadama bi moom itam dafay am jalal jamal kamal moo tax Baye Niass fii waxul ne innama jamalu rasulillahi waxul innama kamalu rasulillahi waxul ne rafetaay ak yenentu bi sallallahu alayhi wasallam moo ma gëlëmloo waxul ne matak yenentu bi moo ma gëlëmloo waaye dafa ne màggaay ak yenentu bi moo ma gëlëmloo kon bu ñu xamee lan mooy màggaayu yenentu bi sallallahu alayhi wasallam dinañ mën a comprendre bayt bi waaye ala kullin bu ne woon jamaalu rasulillah day dem ndax jamaalu rasulillah ku ci def tafakkur xaatir bi ñëw si yow dina la gëlëmloo bu ne woon innama kamalu rasulillah matag yenentu bi képp ku ci def tafakkur xaatir bi lay dikkal dana la gëlëmloo dana la wedemloo kon maanaa bi mën na nekk benn waaye nañu bàyyi xel rek na ay maqaamaat la yoo xamante ni dafay jëriñ taalibe bi moo tax Baay Ñas mu ne tanawartuhu hatta tahayyartu innama jalaalu rasulillahi hayyara fikraya loolu moom mooy suñu bayt tey ñu ñaan yàlla nañu ci yàlla may fatxu ci barke ba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk jullit ñi waa Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci seen bayt du jour démb jàng nañ tanawartuhu hatta tahayyartu innama jalaalu rasulillahi hayyara fikriya tey ñu war a jàng fi Baay Ñas di wax naan ifaadatuhu minhu ilayhi mahabbatan wa subhana rabbi dakka ruuxi tajalliya Baay Ñas mu ne ifaadatuhu tëbbam moom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallama minhu ci moom la jógee tëbbam ci moom la jógee yenentu bi duwut ne day xaar ci keneen pour mu tëbb ko yenentu bi tëbbam moom la moom ci boppam moom mooy tëbb gi kon mu ne ifaadatuhu tëbbam moom yenentu bi minhu ci moom la jóge te ilayhi ci moom lay dellu waaw ndax yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xamante ne lépp ci moom la bàyyeekoo Baay Ñas mu ngi doon wax ci sirul akbar Baay Ñas mu ne yàlla mësta nekk ak kenn te yenentu bi mësta ñàkk a nekk kon nañu xam lan mooy yenentu bi ci yàlla moo tax yenentu bi taxaw ne ana min allahi wal muminuuna minni man maa ngi bàyyeekoo ci yàlla jullit ñi maanaam nit ñi mbindeef bi ñu ngi bàyyeekoo ci man ma ni bu fekkee ne bàyyeekoo gi ñu xam la kon ñun ñi sax mën nañoo wax ne ci yàlla lañu bàyyeekoo rek ndax ñun tamit bàyyeekoo wuñ ci yenentu bi direct dafa am fu ñu jaar ba génne ci yenentu bi kon bu boobaa itam cosaanu génn ga mën nañ ko askane suñu bopp waaye yenentu bi bëggut wax loolu yenentu bi li mu fa bëgg a wax maqaama la junj la bu rëy moo tax mu ne ana min allahi mu maqaama bi nangu wut mu ne wal xalqu moo tax mu ne wal muminuuna minni man maa ngi bàyyeekoo ci yàlla ñi gëm ñoo ngi bàyyeekoo ci man Baay Ñas mu ne ifaadatuhu tëbbam moom yenentu bi minhu ci moom lay jógee ko ilayhi ci moom lay dellu itam boo demee ci jawharatul kamal moom la yenentu bi jox Cheikh Tidiane de ifaadatika minka ilayka ihaatati nuuril mutalsam yàlla wax na ci alquran mu ne kullan numiddu haulaai wa haulaai min ataai rabbik wa ma kaana ataau rabbika mahzura suratul isra su ma juumul verset 20 mu ne kullan numiddu ku nekk ci ñoom danañ ko tëbb haulaai ñii wa haulaai ak ñele min ataai rabbika ci may ak suñu borom te yàlla wax na ne laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan yàlla mayam gi mu may jullit ñi mooy yenent bi kon mu ne ñii ak ñele yëpp dañ leen di tëbb ci may ak yàlla kon yenent bi la rek yenent bi moom mooy may ak yàlla bi gën a kawe moo tax yàlla ne wa ma kaana ataawu rabbika mahzura yàlla mayam gi duwut lu ñu jeng mu ne ifaadatuhu tëbbam la moom yenent bi minhu gu bàyyeekoo ci moom ilayhi jëm ci moom mahabbatan di xaalak mbëggeel wa subhaana rabbi sell ñeel na sama boroom dakka mokkal na effacé na ruuxi sama ruux xam nga ku bàyyi xel di nga gis ne dakka mu ngi lay fàttali yenent yàlla Muusa ci xaalu tuur Sina yàlla dafa ne fa lamma tajalla rabbu lil jabali ja'alahu dakka Baay Ñas mu ne dakka ruuxi sama ruux bi sax moom moo mujj am fanaaw jeex tàkk tajalliya ndax feeñ gi nga xamante ni feeñ na ko moom ruux bi wala feeñ gi nga xamante ni jalaalu rasulillah sallallahu alayhi wasallam feeñ na ko maanaam gëlëm naa ci yenent bi ci màggaayam ci may gi nga xamante ni tëbbam la bu bàyyeekoo ci moom dellu ci moom mu ne maa ngi sant sell ak sama borom mi nga xamante ni dakka ruux yi effacé na sama ruux
tajalliya di xaal ak tajalli soit tajalli wu yàlla la laa wax wala tajalli jalaalu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla may dégg. Baay Ñas démb jàngoon nañ ifadatuhu minhu ilayhi mahabbatan wa subhana rabbi dakka ruuxi tajalliya. tey Baay Ñas wax ñu wa min sirri hada mittu shawqan wa maghraman azidu ishtiyaqan xiina zittu tadalliya. wa min sirri hada mittu shawqan wa maghraman azidu ishtiyaqan xiina zittu tadalliya. allahu akbar. Baay mu ne ci mbootak faydu boobu noonu mbootak mahabbatu boobu noonu moo tax mu ne wa min sirri hada ci mbootak lii mooy li mu mujjee tudd mittu ci lay deewee shawqan ngir cofeel wa maghraman ak mbëggeel maanaam sirru boobu noonu mboot boobu nga xam ne moom moo nekk ci tëbb ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nekk gi mu nekk tëbb moom ci boppam mu ne mboot googu noonu man moo may rey ci cofeel ak ci mbëggeel mu ne azidu ishtiyaqan damay sama cofeel day yokku daa iman xiina zittu tadalliya saa yu ma gënee jege ci yenent bi saa yu ma gënee am tadalli may gën a jege mu ne xamal ne damay gën a am mbëggeel moo tax alquran wax na ne summa dana gis nga fatadalla mooy ba mu jegee rek shawqu bi daf ko song ba mënatul a muñ rek mu sëpp ay oomam sujjut kon nit ki da ngay gën a jege di gën a gëlëm moo tax yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci riwaaya mu doon wax allahumma zidni fiika tahayyuran yàlla nag may yokku ngëlmaane ci yow ndax Baay Ñas wax na ne dalalun subhanallah am na fu muy wax naan ba naan aynu hidayatin waaw jeex mu ne réer ci jëmm ak yàlla ji moom mooy dëgg-dëgg njub mu ne nañu xam ne réer ci jëmm ak yàlla ji loolu moom mooy jëmm ak njub moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax allahumma zidni fiika tahayyuran yàlla yokku ma ci yow ngëlmaande. Baay Ñas nag mu ne azidu ishtiyaqan damay yokku ngëlmaande xiina zittu tadalliya damay yokku mbëggeel xiina zittu tadalliya saa yu ma gënee jege saa yu ma gënee am muraqaba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nañu xam ne nit ki boo demee ba sentir ne sa mbëggeel moo ngi am laago xamal ne dara waralu ko lu dut géej gi ngay géej sa xaatir bi ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam Baay Ñas wax na ci lettre 3 ci Jawahir Rasail mu ne amul lu taxawloo sayru ñenn ñi lu dut géej gi ñu géej ci ñun mu ne maa ngi giñ ci yàlla am na ci ñun ay ndaw yoo xamante ni fàtte nañ sax neexaayu bànneex yi mu ne ba am na ñoo xam ne duñ dem ci seen soxna yi lu dul ci ndigal ak forcé yàlla ñu yàlla may tëddalli boobu noonu daa iman bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi ñëwaat ba tey ci suñu bayt du jour ba léegi ñoo ngi ci téere awthaqul ura bi nekk ci diiwaan ñoo ngi itam ci qasida wusulu jami'il masikin tey nag ñuy jàng bayt boo xamante ni dafa laaj teewlu ñeel aarif billahi bi pour mu dégg pour mu xam itam Baay Ñas façon yi muy waxee dafa bari Baay Ñas yenn saa yi mu nekk di ñaan fekk ñaanut daf lay informer yenn saa yi mu nekk di la informer fekk nekkul di informer day ñaan loolu nag balaagi yu ne xam nañ ko moom la ñuy wax alxabar wal insha yenn saa yi jumla bi dina ñëw nekk jumla xabariya fekk almuraadu fiiha al insha wala jumla bi ñëw nekk jumla inshaiya wal muraadu fiiha alxabar mooy baat loo xamante ni dafay ñëw comme information fekk du information de wala loo xamante ni dafay ñëw comme ñaan fekk information la alquran wax na ne masalan wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamileen mu ne ndey yi dañuy nàmpal seen doom yi ñaari at xam nga loolu information la waaye yàlla jubluwu ci information digal la ci jublu loolu insha Allah du xabar mooy que ne ayyatuhal walidaat ardi'na awlaadahunna yéen ndey yi na ngeen nàmpal seen doom yi ñaari at loolu jumla bi dafa mel ni jumla xabariya fekk jumla inshaiya la nga delluwaat ba tey ci alquran di nga gis lu mel ni fi yàlla di wax ne wa man daxalahu kaana aminan maqaam ibrahim wa man daxalahu kaana aminan mu ne maqaam ibrahima bala ca makka xaram bi ku fa dugg am nga sécurité waaye dafa mel ni xabar la waaye du xabar incha allah dafa nekk di leen digal ne képp ku fa dugg na ngeen ko jox sécurité kon itam loolu dafay am ci waxu Mawlaay Cheikh Ibrahim Baay Ñas lii muy wax ni dafay mel ni tamanni waaye du tamanni xabar la Baay mu ne fa man lii bi waslin lil habibi wa laytani ujaawiruhu fi xaalatayhi tamanniya
mu ne fa man lii ana kan moo may ñeel bi waslin pour ma mun a jokku lil habibi ci yenent bi kan moo may jokku ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga ne loolu du tamanni Baye Niass jokkoom ci yenent bi dafa wér goo xamante ni dem na ba ne ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbiya lam yaxluq makaanan wala waqta bëgg naa ko ba gis ne maa di moom te boobu sama borom sàkkul waxtu sàkkul place xam nga kooku kay waxu jokkatuñ ko mu ne walaytani aka neexoon ujaawiruhu ma dëkkaaleek yenent bi fii xaalatayhi ci ñaari xaalam yëpp aka neexoon ma dëkk ak yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñaari xaalam yëpp mooy xaal ban mooy xaalu nubuwa ak xaalu wilaya wala nga ne mooy xaalu wilaya ak xaalu xilaafa waaye ñëpp xam nañ ndax Cheikh Ibrahim dëkk na ak moom foofu wala dëkkut ak moom kon loolu li mu lay wan ne mooy que ne mbir mi day nduroog tamanni waaye information la dafay mel ni insha mais xabar la mooy que ne na ngeen xam ne man jokku naa ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te dëkkaale naa ci yenent bi ci ñaari xaalam yëpp xaalam ci zahir ak xaalam ci batin xaalam ci awal ak xaalam ci axir yëpp maa ngi leen di informer ne dëkk naa ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di informer itam ne jokku naa ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jokku gu wér yàlla nañu yàlla may jokku googu noonu ci moom bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñëwaat ci suñuy bayt du jour ñoo ngi ba tey ci téere bi nga xam ne moom mooy urwatul wusqa ba tey ñoo ngi ci qasida wusulu jamii almasikina bi habliya Baye Niass radiyallahu anhu mu ne alayhi salatullahi thumma salaamuhu تساوي صلاة الذاكرين قبيلية عليه مع الآل الكرام وصحبه ومن سلكوا نهج المحبة قبلية درس بي موي مجيتي قصيدة بوبو Baye Niass mu ne alayhi na nekk ci yenent boobu noonu ma doon mbébét wala ma doon xabaar ne dama jokk ci moom te dëkkaale naag moom ci ñaari xaalami yëpp Baye Niass mu ne alayhi na nekk ci moom salaatullahi julleeg yàlla summa toftal salaamuhu salmalam na nekk nag julleeg salmal goo xamante ni tusaawi dafay tolloog salaata zakirina julleeg tuddkatu yenent bi jullikat ci yenent bi qubayli yaa njëkk ma maanaam ñi ma njëkk daan tudd yenent bi daan tagg yenent bi daan julli ci yenent bi seeni julli ni mu toll yëpp julli gi ak salmal gi yàlla na ko yàlla fulandi ba mu toll noonu amin ya rab mu ne alayhi na nekk ci moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ma al ali al kirami ak waa këram ñu tedd ñi wa sahbihi ak ay saxaabaam wa man ak ka nga xamante ni ak képp koo xamante ni salaku soobu na wala nga ni wa man ak ña nga xam ne salaku soobu nañ nahjal mahabbati yoon ak mbëggeel qabliya jiituma gis nga qubayliya ak qabliya boo xoolee ñoom ñëpp ñoo bokk fi ñu jóge waaye benn dañ kaa tasghir bii ni ñëw mat moo tax mu ne wa man salaku ak ñi nga xamante ne soobu nañ nahjal mahabbati yoon ak mbëggeel qabliya njëkk ma man baay maa ngi julli ci yenent bi di sëlmal maa ngi julli tamit ci waa këram ak ay saxaabaam ak képp koo xamante ni soobu nga rek ci yoonu mbëggeel yàlla nañu yàlla soob ci yoon boobu noonu bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam alhamdu awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hiinin ila hiin in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh